الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal tey nag ñu fas yéene continuer ak yéen xasida bii ñu nekkoon di laysal birru ñu ngi tolloon ci xatu ñeen fukk ak ñaar ci lañu war a tàmbalee muy 42e page mu toll ci di wax naan fustu mu ne texe naa bi kaw nii ci sama nekk abdahu di jaamu bi yàlla xadiman mbir mu may ab liggéeyaakoon li abdihi ñeel jaamam ba alladi jaamam ba nga xam ne xawa laq na at taqdima jiital ga yooyu ci xaddama yuqaddimu at taqdim ay jiital nee na kon man day texe naa ci nekk gi ma nekk di jaamu bi yàlla waaye di liggéeykatub jaamu bi yàlla ba maanaam jaamu bi yàlla laa waaye di liggéeykatu it jaamu bi yàlla ba nga xam ne moo làq ak jiitu moom la yàlla jiital te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wajjahtu mu ne jubale naa wajhiya sama jëmm ilal ilaahi jëm ca buur ba muy yàlla axdimu dinaa liggéeyal abdahu jaamam ba ibna abdillahi te mooy doomi abdullahi ja nee na daal man yàlla rekk laa jublu ca moom rekk laa jëm te it dinaa liggéeyal wala maa ngi liggéeyal jaamam ba te mooy doomi abdullahi ja muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey naawiya nafin mbir mu may aji yéenee jariñ aqrabin man nga ne naawiya nafin aqrabin aji mbir mu may aji yéenee jariñ aji jege wa ajnabin aku jàmbur maal xadiis yi ànd ak xadiis wa ajallil kutubi ak gën gaa màggi téere yi te it nee na daal sama yéene mooy nekk njariñ loo xam ne lu ënt ak lor la di jariñ ku ma jege di jariñ ku ma sori boo xoolee ñi mi waxal dafa mel ne dañ ko sori ndax ci bu dee ci wàllu diine dafa bokkut ak ñoom diine bu dee jullit ñi mën nañ ko jege ndax dafa bokk ak ñoom diine kon mën na cee bañ a jublu mbokku deret nii rek wala mbokku gëm-gëm nii rek ci wàllu yoon wi mu ne waaye day mel ne mën na cee jublu mbokk mu ko jege ci wàllu pas-pas waaw na fi aqrabin maa jege jëriñ aji jege mooy ki nga xam ne bokk na ak moom laa ilaha illallah muhammadu rasulullah waa ajnabin akuk jàmbur muy ñi nga xam ne gëmuñ bokkut ak ñoom laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ndax gëmuñ ko léegi nag muy wàqanteek ñoom ngir ñu gëm ko te bu wàqanteek ñoom bañ dugg ca lislaam rek bu boobaa kon jariñ na leen na ànd ak it xadiis ak alquran ndax alquran moom la tudde ajallil kutub gën ngaa màggi téere baayaatu mu ne jaayante naag xayral mursalina ngën gi ku ñu yónni ngën gi ña ñu yónni zaxtiraabin mbir mooy aji tumranke mu ne jaayante naag ngën gi yónnente bi sallallahu ngën gi ña ñu yónni ka ci gën mursal mooy ku ñu yónni mursalin daf koo jàmmoon daf ko def mbooloo mu ne jaayante naag moom daal ci bi ma nekkee ci tukki bi naawiya hijratin mbir mu aji yéenee gàddaay nag wa nasrin ak ndimbal kas saxaabi ànd mel ni ki saxaaba ya mu ne ahadtu mu ne kóllërante naag rabbi sama boroom allazi sama boroom ba nga xam ne xad saaqa màng na lii ñeel ma alxiyaasa xettali ga fil buxóori ca géej ya fi sulaasa ca talaata ja sulaasa mooy talaata nee na kóllërante naag sama borom mi nga xam ne moom moo ma xettali ca bisu talaata ba ma nekkee ca géej ya
ba mu nekkee ci géej ja mooy île yooyu mu nekkoon xëy na da ciy jublu tubaab bi ñañ ko booleeloon te ñu bëggoon koo faat te ñu bëggoon koo faat te yàlla musal ko ci seen pexe ya balañ maanaa lañ bëggoon daal amut waaw lañ yéene woon amul mu ne kon nag maa ngi kóllëranteeg yàlla di jàppanteeg moom kóllëre al ahd day firi al misaaq kóllëre waaw yàlla moom mi nga xam ne moo ma xettali ca géej ja bi ma nekkee ca tukki ba al buxuur ma ne bu dee boo demee ci ku mel ne irwaawul nadim moom bu dee al buxuur bii mu wax day lay ëpp a jëfandikoo al jazair muy île li ñuy wax île moom la anglais naan island huwa moom alxafiisu mooy aji wattu ja wal muxiis mooy aji xettalee ja wal karimu mooy aji tedd ja huwa moom yàlla alxaniyu mooy aji woomal ja alwaasimu mooy aji yaatu ja almuxni mooy aji doyluloo ja waaye arrahim mooy aji yërëme ja loolu turi suñu borom bi mu jëfandikoo la wane na daal tawxiid maanaam wéetal yàlla ci ay turam wane ne moom ku aaru moo la aar ku mucc moo la xettali waaye ku am teraanga it moo la teral alkarim aji tedd ji nga xam ne mooy terale waaw mooy ki nga xam ne rek alxani la waaw yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ñépp a ko soxlaal waaye moom soxlaalu kenn dara mooy alwaasimul muxni almuxni gis nga indi na muxni mooy kii doyluloo alxani dafa doyluloo ci jëmmi boppam waaye almuxni mooy aji doyluloo ji moom it maanaam képp ku yor rek suñu borom moo la jox arrahim daawtuhu mu ne ñaan naa ko te waxoo te moom alqaribu mooy aji jege ja wal mujjib te mooy aji wuyu ñaan ja wa man daahu ku ko ñaan raajiyan mbir mu aji yaakaar falaa yaxibu du sooy ñaanam googee du sooy waaye kon ñaan naa ko te yàlla kat mooy alqarib mooy aji jege ji te it mooy aji wuyu ñaan ji waaw ndax alquran dafa wax ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ne ko it ujibu daawata daai ida daan bu la sama jaam yi laajee nee leen daal man qarib laa ku jege laa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid te it aji wuyu ñaan laa ujibu daawata daai mu ne nag képp koo xam ne ñaan na sunu boroom te am yaakaar ci moom nee na sunu borom dana wuyu ñaanam googee du tas yaakaaram mooy falaa yaxib yaakaaram joojee du sooy amma yujibul muttarra ida daahu wa yakshifu suu'a hëb yàlla nga may lii ñeel ma yaa wahab yow yàlla mi aji maye kaw nii sama nekk dan xiraat mbir mu way dan xiraat di borom ko nosu fii silki man ci gumuk ña nga xam ne yan joona dana ñu mucc min amri siraat ci mbiri siraat nee na ko yow sama borom subhaanahu wa taala yàlla nga ma def rek ma nekk ca ña nga xam ne daal ma bokk ca ña nga xam ne siraat ak mbiram siraat moom dañ cay mucc kaw nii sama nekk dan xiraat mbir muy borom nosu fii silki man ci gumug ña nga xam ne yenn joona danañu mucc min amri siraat ci mbiri siraat liste daal bu doon moom lañ def ne ñii ñooy mucc ca siraat liste boobee yàlla nga ma ca boole mun na yàlla nga xéewale alayya ci man bi jamihamaa ci mboolem la nga xam ne yasuru dana bégal dunyan ci àdduna wa uxraan ak ci àllaaxira xayra matrukin lu dul lu ñu bàyyi yeddur lool dana lor yàlla nga ma defal xéewal daal ci lépp loo xam ne rek mbégte la àdduna ak àllaaxira waaw lu dul luy lor daal lépp luy xéewal rek di bég la yàlla nga ma ko defal àdduna ak àllaaxira nag ajib yàlla nga wuyu ñaan wasalli te yàlla nga julli sarmadan ba faaw ala nabi ci yonente ba muhammadin te mooy muhammad wa alihi ak i ñooñam wa sahbihi ak i saxaabaam wan nuju bi ak tànneef ya
nee na ko yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nga wuyu ñaan maanaam yàlla nga nangu sama ñaan rek waaw te nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy Muhammad ak i ñooñam ak i saxaabaam muy tànni fee sarmadan ba faawu nag mu ne ko zallil yàlla nga tàggat léeñeel ma assixaaba jafeñ-jafeñ ya jafe-jafe ya yaa ilaahi yow sama boroom wa suqte yàlla nga wommat léeñeel ma almunaa mi bilaa tanaahi ci loolu daytal mu ne ko yow sama boroom subhaanahu wa taala mboolem jafe-jafe yi yàlla nga ma ko yombalal te it mboolem li may mébét it yàlla nga ma ko wommatal anta yow alladi yaay ki nga xam ne maa shitahu lu la soob kaana mu nekk wama loo xam ne nag lam tasa sóobu la neexu la rek moo di maa ñàkkeef ko lam tasa sóobu la moo di maa ñàkkeef ko xataan ci lu dog ak daaray ni ñaari kër ya xëy na dafa am maanaam fi daaray ni nee na ko yow sama borom subhaanahu wa taala yàlla yaay ki nga xam ne lu la soob mu am fa'aalun lima yurid maanaam moom lu mu bëgg rek loola mooy am te it nag lépp loo xam ne suñu borom bëggut ko du am maanaam udima ñàkkeef ko maanaam du am rek voilà lu mu bëgg daal mooy lay am lu mu bëggut du am ci ñaari kër yëpp nag àddina ak alaaxira moom doo maanaam bëgg-bëgg suñu borom moom moo cay dox lam bëgg mooy am lam bëggul mooy ñàkk mu ne ahadtuka kóllërante naa ak yow al yawma tey ala tarki jamihima ci bàyyi mboolem la nga xam ne xad naxay te nii tere nga ma anhu walis moom maxal ma bii ànd ak njaay ma isrif yàlla nga wëlbati kon jamihima mboolem la nga xam ne naxay te tere nga anhu walis ko an nii walis man waaw jamihima mboolem la nga xam ne naxay te tere nga anhu walis ko an nii maanaam isrif yàlla nga ko wëlbati an nii walis man loolu la bëgg a wax jamihima mboolem la nga xam ne naxay te tere nga anhu walis ko wama la nga xam ne nag xad bi'tuhu jaay naa ko fa sunhu yàlla nga ko ñoŋal habi yàlla nga may lii ñeel ma attuqaa ragal yàlla wa sidqa ak dëggal wa sidqa wal wafa ak ku matale kóllëre al wafa mooy firi matale rek waaye kóllëre la jublu fii abadin ci faw wal tak fi nii te yàlla nga ma fegal al aswa ñaawteef yi yu bon ya ne kon yàlla nga may ragal yàlla ak dëgg waaye ak matale kóllëre ci faw te yàlla nga ma fegal mboolem lu bon daxawtuka ñaan naa la al yawma tey daxawtuka ñaan naa la yow yàlla yaasal ula yow borom kawe yi daxawtuka ñaan naa la al yawma tey muahidan mbir mu muy aji fasante kóllëre te wala xawla déet pexe wala quwwata déet kàttanit li ñeel ma yaasal ula yow borom kawe yi mu ne kon sama borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan kat waaw te it fasante kóllëre al ahda as-say a moom mooy fasante naag moom kóllëre rek dégg nga maanaa ci bu ma nee ahadal waladu abaahu buñ nee xale bi ci boppam maanaa ahadal waladu abaahu xale bi ci boppam fasante naag kóllëre baayam mi maanaa ala sami wa taa waaw ci bu defee ci dégg ak topp ci jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ne ko it wala xawla wala xuwata man kat amul benn xeetu pexe boo xam ne moom mooy tax ma tegu ci yoon wala xuwata amul benn xeetu pexe it benn xeetu kàttan it buy tax ma jàddu yoon la xawla wala xuwata illa billahi aliyil azim dafa wax ne moom pexe ci def
pexe ci jàdd wala kàttan ci maanaam pexe ci jàdd wala kàttan ci topp moom illa billahi lu nekkul ci lu may yàlla waaw yàlla daal moo am pexe am kàttan ci nit ki bu bëggee def aw yiw wala mu bëgg a defub safaan amul benn xeetu pexe boo xam ne nit ki mën na cee sukkandiku ba def ab safaan wala kàttan goo xam ne mën na cee sukkandiku ba def ak topp lu dul ne dafa soob yàlla waaw lu dul ne dafa soob yàlla la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim yàlla moom nga xam mooy aji màgg ji mooy aji kawe ji wajjih yàlla nga jubale si walladi lu dul la nga xam ne taraktu bàyyi naa ko lii ñeel ma rida muy ngërëm wa kuffate yàlla nga fekk xam ni walis man ak sahu ab safaanam yaadal qadaa yow borom àtte bi nee na kon daal mi may ñaan mooy ngërëm lu dul la nga xam ne daal bàyyi naa ko la nga xam ne nag bàyyi na ko moom xëy na kon ab safaan rek la ci jublu wala mu doon wax ca gannaaw bu ko defee nag moom di ñaan ngërëmal yàlla di ñaan sunu borom jëmale defal ko ko te it nag te yàlla nga ma feg maanaam yàlla nga ma fegal ab safaanam yaasal qadaa yow borom àtte bi safaanum ngërëm moom mooy ñàkk ngërëm rek yàlla nga far uyoo bi samay ayib kullaha léppam al yawma tey wa kunte nga nekk mu kammilan di aji matale sirri sama secret mooy sama mbóot te wa jahriya ak sama bitti bi kun ci kun nekkal bi kun ci darajey kun nekkal nee na ko yàlla nga fay sama yàlla nga far samay ayib yëpp yow sama borom subhanahu wa taala tey jii tey it sama bitti sama biir ak sama bitti maanaam sirri wa jahri sama biir ak sama bitti yàlla nga ko matal ma mat sëkk def ko nag ci darajey kun waaw suñu borom moom innama amruhu ida arada shay'an ay yaqulu lahu kun fayakun bu bëggee dara moom daa nekk rek mu nekk wallaytu mu ne du mooyu naa mudd bi ran mbir mu muy aji du mooyu walla anis shay mooy du mooyu ko rek mooy àdd bara ñaari baat yi sorewuñ anil xaraam yi walis lu xaraam wal kurhi ak lu ñuy sipp wal muskili ak aji lënt fii dawaami ci lu sax waaw nee na won naa gannaaw du mooyu lu xaraam luñ sipp ak lu lënt lu xaraam moom ni nga ko xamee mooy lu araam al kurhu luñ sipp mooy loo xam ne bàyyi ga moo gën def ga bu dee ci lu ñuy def waaw wala bu dee lu ñuy lekk wala lu ñuy jëfandikoo daal bàyyi ñàkk gaa def daal moo gën def ga lu lënt nag moom mooy lu lënt rek lu leerut loo xam ne xamuñ xaraam la wala makruh la wala xalaal la xamuñ lu dagan la wala lu araam la wala luñ sib la kooku dafa lënt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon innal xaraama bayyinun innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun waaw waaye nag wa baynahuma umurun mustabihat laa ya'lamuhunna kasirun min annaas waaw li araam leer na li dagan leer na waaye nag seen diggante dafa am ay muskilaat yoo xam dafa lënt xamuñ ci ñoom ñaar ban la ca loolu mooy mustabih lu lënt léegi nee na yooyu yëpp daal man du mooy naa ko lu araam ak luñ sib ak lu lënt lépp daal bàyyi naa ko ci lu sax nag isrif yàlla nga wëlbati an jamiha walis jamiha mboole seen dawaa man ci lu sax an nii walis man wa ax nit nii te yàlla nga ma doyluloo bi ko ci yow da man ba faaw yaa mox ni yow aji doyluloo ci nee na kon ñoom ñëpp muy lu araam ak luñ sib ak lu lënt bi yëpp yàlla nga leen wëlbati walis man maanaam buñ ne walis man mooy yàlla nga wëlbati jëmi faneen fu dul man rek te yàlla nga ma doyluloo yow yàlla mi nga xam ne yaay moox nii
mu ne ijjaxal yàlla nga def lii ñeel ma bi fadlika ci sa ngëneel dawaaman ci lu sax badalan ak wottee mi màcc la nga xam ne taraktu wacc bàyyi naa ko li wacc ko ngir sa jëmm mus jalan mu di luñ boyal nee na li nga xam ne dama koo bàyyi te yow rekk tax la nga xam ne dama koo bàyyi te muy te yow rekk tax sa jëmm rekk tax ma bàyyi ko dégg nga nee na loola sunu borom subhaanahu wa taala yàlla nga ma ko wotteel lu gën yàlla nga ma ko wotteel sa ngërëm mën na firi loolu ca kaw boo sukkandikoo ci rida bi mu doon ñaan léegi te it def ko rek ci sa ngëneel maanaam ijjaxal yàlla nga ko def bi fadlika ci sa ngëneel li ngay def mooy badalan mimma li wajhika taraktu la nga xam ne moom laa bàyyi nga defal ma safaanam maanaam nga wooteel ma ko rida ngërëm rida boo xoolee ci gannaaw tuddoon na ko ci lim waxoon ne da koo bàyyi saraftu wëlbati naa kulliyee sama lépp ilayka jëm ci yow yaa axad yow yàlla mi kenn anil la si walis la nga xam ne taraktuhoo bàyyi naa ko yowmal axad bisub axad al axad mooy li ñuy wax dibéer dibéer mooy dimanche rek sunday mu ne kon wëlbati naa sama lépp daal jëm ci yow mi nga xam ne yaay kenn ki axad nga yàlla moom du ñaar du ñett kon daal bàyyi naa wëlbati naa sama lépp jëm ci yow bàyyi nag la nga xam ne moom laa nekkoon anil la si walis la nga xam ne taraktuhoo bàyyi naa ko yowmal ahad bisu dibéer ba sabbir niya yàlla nga ma muñal maanaam yàlla nga ma def daal ma mën a muñ yàlla nga ma muñ loo waaw allahumma yow buur bi an jumlati ma walis mboolem la nga xam ne xat taraktuhoo bàyyi naa ko lillaahi ñeel yàlla mooy allahumma yow muhammaman mbir mu muy lu ñu matale man na it muhammaman mbir mu may ku ñu matale mu dellu ci moom ku ñu matal maanaa danañ def ijtihaad ak farlu ci baat bu ne moom ñu xool lam firi la muy tollool ci wolof la muy firi waaye maxnaa yi nag moom kenn ku ne moom lu la ca yàlla may rek moom muy noonu maanaam maxnaa yi mënees na caa ëppalante waaw li ñuy góorgóorlu rek mooy moom jëmmi firi baat yi ci wolof boo ko firee ci wolof nag ba mu leer kenn ku ne mën na caa amee maxnaa mu ëpp ma ca moroomam amee moo tax daanaka maxnaa yi duñ ci sawara sori ab dil mu ne yàlla nga wottee mooy changé lie ñeel ma ak daaray ni ci ñaari kër yi xayran aw yiw min jami xamaa ci mbooleem la nga xam ne xat taraktuhu bàyyi naa ko bi xurmati shafi ci darajay ku ñu ràmmuloo ka ci daraja aji ràmmoo ja rek yonent bi buñ ne ash-shafi mooy aji ràmmoo ja al musaffax mooy ku ñu ràmmuloo waaye ñoom ñaari baat yëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen daal mboolem la nga xam ne bàyyi naa ko àddina ak alaaxira yàlla nga bàyyi naa ko yàlla nga ma ko wotteel aw yiw waaw kon lim doon wax ca kaw mi ngi nii kon lam koy wotteele mooy aw yiw mboolem la nga xam ne nee na bàyyi naa ko yàlla nga ma ko wotteel aw yiw àddina ak alaaxira ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko nag insim nii yàlla nga ma musal bi jaax yi ci darajaam mën a rujooxi ci ak dellu li waaxidin jëm ci kenn min ci ñoom aussi te yàlla nga dolli xusoox yi sama ragal yàlla nee na ko kon yow sama borom subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga defal ma ndimbal musal ma ci dellu ci kenn ci yi nga xam ne bàyyi naa ko te it yàlla nga dolli sama ragal yàlla
yim bàyyi nag moom am na yum ci tuddoon ci xaraam ak lu xaraam ak luñ sib ak lu lënt. rajawtu bàyyi naa rajawtu yaakaar naa an naka naka yow te kuff da nga fekk an nii walis man jamiha mboole seen fii abadin ci faw bi ci faw bil man ni ànd ak xéewal. mu ne ko nag am naa yaakaar ci ne nag moom da nga ma fegal ñoom ñépp te it da nga ma defal xéewal. yassir yàlla nga jàppandal liee ñeel ma az-zuhda dëddu ga wa kullama ak lépp loo xam ne tuhibbu da nga ko sopp wa suxte yàlla nga maa nga abadan ba faaw liee ñeel ma kullama mboolem la nga xam ne uhibbu dinaa ko bëgg. nee na kon sama borom subhaanahu wa taala yàlla nga ma jàppandal ak dëddu waaye yàlla nga ma jàppandalal lépp loo xam ne it bëgg nga ko waaw te it lépp loo xam ne bëgg naa ko man it yàlla nga ma ko wommatal de jox ma ko. nabastu mu ne wàcc naa fii dal yow mi ci bile bis lil ilaahi ngir yàlla maa la nga xam ne xad nabastuhu wàcc naa ko bilaa tenaayin ci loolu daytal. fustu mu ne tuufu naa muy taxe bi kaw nillaahi ci nekkuk yàlla li ñeel ma wa kaw nii ak sama nekk la ko ñeel ko maal muxtaari ànd ak ku ñu tànn ka xayril kaw ni ki ngën gi mindeef. mu ne texe naa daal ci nekkal yàlla nekk gi ma nekkal yàlla yàlla it moom it nekkal ma ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën gi mindeef te mooy ku ñu tànn ka. yaa rabbi yow sama borom salli yàlla nga doolee teral abadan ba faaw wasalima te nga dolli musal xam ni walis man ala muhammadin ci muhammad wa kariman te nga doolee teral. asga salaatin gën gaa selli teral muy julli rek tasmalu góog danay làmboo al aala ñoñña maha ashaabihi ànd ak saxaaba ya wa kulli man ak képp koo xam ne te tabbaa topp na. dafa ñaan sunu borom rek mu dolli salaatu wasalaamu koo xam ne mu dolli salaatu wasalaamu ci yonente bi salaatu wasalaamu koo xam ne it dana làmboo saxaabaam ya ak waa këram ña daal li mu bëgg a wax mooy yàlla nga dolli salaatu wasalaam rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci waa këram ña ak saxaaba ya ak képp koo xam ne topp na leen. kun yàlla nga nekk lii ñeel ma bihi ci darajaam waxabte yàlla nga may lii ñeel ma alkamala mat ga wa suqte yàlla nga maa nga bi jaahi ci darajaam al amala mébéte lii ñeel ma. kon sama borom subhaanahu wa taala yàlla nga ma nekkal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga ma may ak mat te ci daraja yonent bi yàlla nga ma wommatal samay mébét ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xaqiq yàlla nga dëggal li ñeel ma al imaana gëm nga bi jaahi ci darajaam wa xaqi te yàlla nga dëggal it al islaama jébbalu ga mooy islaam ja wal ixsaana ak ixsaan ja. ante yow ilaahi yaay sama borom wa waliyi te yaay sama kilifa abadan ba faaw waxoote moom wasilati mooy sama wasila ilayka jëm ci yow sarmadan ba faaw. sammayta nii tudde nga ma bi jaahihi ci sammayta nii tudde nga ma bihi ci moom mooy ci darajaam fa xëbte yàlla nga ma may lii ñeel ma bihi ci darajaam jiwaarahu ak dëkkaaleem ka aalihi mel ni ki ay ñooñam wa sax bi ak saxaabaam. sammayta nii tudde nga ma bihi ci moom fa xëbte yàlla nga ma may sammayta nii tudde nga ma bihi ci moom fa xëbte yàlla nga may lii ñeel ma bihi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiwaarahu ak dëkkaaleem waaw ka aalihi mel ni ki ay saxaabaam ka aalihi ma mel ni ki ay ñooñam wa sahbihi ak i saxaabaam waaw yàlla nga ma may ma dëkkaale ak ñoom ma dëkkaale ak moom comme ni waa këram ak i saxaabaam dëkkeek moom. uktub yàlla nga bind laxoo ñeel ko xan nii walis man salaatan dolleeg teral bi salaamin ànd ak dolleeg musal summa li aalihi topp ñeel waa këram ña mooy ñooñam ña wa sahbi ak saxaabaam alkiram ña di way tedd. ajib mu ne yàlla nga wuyu jamia daxawaati mboolem samay ñaan waxabte yàlla nga may lii ñeel ma maa la nga xam ne waxabte waaye may nga ko li xiyaaril awliya ñeel tànnee fi waliyu ya yàlla nga nangu sama ñaan yépp te it la nga xam ne moom nga may sa tànnee fi waliyu ya yàlla nga ma ko may.
loolu daa mel ni ñaanoon na ko ca sindiidi wala lu nuroog loolu. waftax lana kulla baabin kunta faatixu lissaalihin minal xayraati yàlla la nga xam ne moom nga mayoon sa tànnee fi wàlli ya yàlla nga ma ko may. fee nag dafa ñaanoon bunt bu baax buntu yiw bu mu ubbiloon gaa yu baaxee rek mu ubbil ñu ko waftax lana. wajjahtu mu ne jubale naa wajhee sama jëmm ilayka jëm ci yow yaa karim yow aji tedd ji. fa soxte yàlla nga màng kon fa suqi yàlla nga màng ilay jëm ci man maa la nga xam ne yufuuqu dana kawe maa la nga xam ne aroom dinaa ko sàkk. daal sama borom subhaanahu wa taala jublu naa la yow mi nga xam ne yaa aji tedd ji. kon yàlla nga ma wommatal loo xam ne kawe na sama càkku la may sàkku di ko bëgg yàlla nga ma may lu ko kawe. ante yow allazi yaay ka nga xam ne laa artaji du ma yaakaar si waakaa kudul yow. yaakaaruma kudul yow. fa alli man nii yàlla nga ma xamal wax fi nii te yàlla nga ma fegal xidaaka say noonu. boroom yàlla nga ma jàngal xamal ma te yàlla nga ma fegal say noonu. daaqa xat na bi ak man alxaalu alxaalu mbir ma xaal moom buñ ko waxee alxaalu mbir ma liñ ci jublu rek mooy situation li français naan situation. waaw wa anta te yow un sii yaay sama wéttal. dunyan ci àdduna wa oxraan ak ci àllaaxira maa xayril insi ànd ak ngën gi nit. mu ne ko sama borom daal situation yi ma nekk kat xat na ak man ndax exil bi muy wax génnee gi ñu ko génnee waaye nag yow de yaay sama wéttal. waaw àdduna ak àllaaxira ànd ak yonente bi nga xam ne moo gën ci nit ñi. nga dañuy wax ne bul wax yàlla ne ko am naa ay problème yu rëy déedéet waaye say problème ci boppam jàkkaarloo la say problème ne leen am naa yàlla ju màgg. waaw maanaam bul rëyal say problème ci kanamu yàlla waaye rëyalal yàlla ci kanamu say problème. waaw yaakaar naa mën nañoo taxaw noonu ba banee noonu insha allah. kon ñuy leeralaat liñ doon wax léegi rek mooy moom li ñuy jéem a farlu rek mooy jéem a xam baat yi li muy firi ci wolof ba xaw koo jegeel. waaw bu ko defee nag kenn ku ne moom ni ko sëñ Abdu doon waxe ca muxaddamatul amdah lu la ci yàlla may rek ci ak dégg moom muy noona maanaam kenn ku ne moom dañuy mën nañoo wuute ci kaw lu ñu ci yàlla may ci ak dégg ci kaw nañ jegee sëñ bi ci kaw nañ sóoboo. waaye daal li ñuy xantewoo rek mooy jéem a gëstu baat yi ba xam lan la tollool ci wolof bu ko defee ñu ciy jaar ci anamuk wolof. kon lu ci jub ci sunu borom subhanahu wa taala la ñu ngi ko koy sante lu ci dëng it ci ki doon leeral la ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax di wax wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.